waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw kay mbokk mi dafay laaj nag jigéen ji nga xam ne dafay jullit boroom kër bi kaafir yéefar faatu bokk fi ndax dana daw. waaw loolu nag fuqahaa yi daanaka gisuma ñu ci wax ndax dëgganul ci jullit bu jigéen muy sëy ku dul jullit ne moom fi ñu jëpp lu ñuy wax rek mooy ñaari way dencant yoo xam ne ñoo bokk luñ doon di yéefar far jigéen ji tuub bu jigéen ji tuubee jëkkër ji tuub laata idday jigéen ji di jeex dañuy wéy doon ñaari way dencant ci lislaam fekkee jigéen ji daa tuub nag toog ba waxtu mi war a iddaw ci ñetti mbërëg yi jeex te jëkkër ji tuubu seen diggante dog na fekkoon nag foofu jigéen ji dafay faatu danañ fiy tudd idda waaye foofu am na wuute fekkoon tey jigéen dafa tuub dugg ci diine jëkkëram des doon lam doon boobaa jigéen ji day daw waaye fekkee jëkkër ji daa faatu ndax jigéen ji dana day des ay daw comme ni mu la waxee daw mooy ñetti wàcc yi ñetti mbërëg yi wala day tuxu jëm ci day ku faatu fii ci mazhab Maalik moom dañ naan du tuxu ci day ku faatu dafay daw day ñetti mbërëg rek bu noppee sañ ñaa dim sëyiwaat waaye du tuxoo ci day mbërëg yooyu di dem ci day ku faatu ndax bi jëkkër ji faatu fekk na seen diggante facc waaw tax walaa taala ahlam bi sawaab ok mbokk mi sa laaj bi dafa moom waaw bu fekkee da nga daan def ay dog daal démb bu ko wàññi yaay xool noo koy wàññee rek ginnaaw dog yi yaa ko sosoon sa bopp lu ne benn du ci farata yaa sasoon sa bopp ne da nga def nangam boobaa na nga coobare woon ci sas sa bopp booy wàññi noonu ngay coobare ci seet li ngay wàññi rek noonu lay demee waaye xam naa daal lu baax moom ëpp naa tàmm di xëy di ko soppi ci wàññi lu baax nit ki bu koy tàmm day fexe day bu koy def day fexe ba saa yu xëyee nag yokk waaye bu mu jëm ginnaaw mukk waaye boo demee bay wàññi nag moom ginnaaw du waru gar wuñ la gàcc yaa ko gàccoon sa bopp bu la neexoon nga xëy bàyyi lépp kon booy wàññi di yaay seet la nga cay wàññi rek wallahu taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw kay mbokk mi wax ne nag kii liggéey di fay weer liñ koy fay mu di ko jëmee ci dund ci moom ak njabootam ak ay waru garam te denc ko ba muy fekkee at di mat lim bu mat asaka ndax asaka dina ko war déedéet ko asaka waru ko ndax alal ji moom lu mu bari bu fekkee dana laataa at mi dee rek asaka waru la ci comme tey ci misaal ki nga xam ne dafay liggéey di fay par weeru dee lim fayu bu ko dencoon ba déwén fekk ko fi mat na nisaab asaka war na ci waaye nag ginnaaw jariñoo na ko laataa diwén nga xam ne beneen weer de ñu fayaat ko leneen mu dee jar kooku asaka waru ko mukk asaka faaw nga am som boo xam ne denc ko ren ba déwén som bi mat nisaab mooy mat lim bi nga xam ne dañ naan alal di ko yées asaka waru ci di ko mat nag mat na asaka mu mat ko ba noppi nag bis ba nga ko fa defoon dikkaat fekkaat ko fa ba wàllu ko asaka waaye bu dul looy asaka waru ko waxuma nag ki nga xam ne tey daa am compte di liggéey di ca def kooku moom du xool lam cay def te muy jëlee ci liggéeyam kañ la ko ca def ak yooyu déedéet ci misaal day gis ne daal tey jii ñu benn faram tam xarit 5 millions mi ngi ci comptam donte bu jugee dund ma ngi koy dund di ca lekk ka naan def yëf waaye la ko fa dugal di sekkit alal ja lenn la te mooy day liggéey ci alal ji muy sekki di ko fekk si bu ñu ba benn fan tam xarit fekkaat fa 5 millions na bàyyi xel 5 millions yooyu asaka war na ko ci waaye ki nga xam daal day liggéey lu mu liggéey ci weer wi jariñoo ko moom njabootam ñu faat weer mu jariñoo moom njabootam ngay day jiitlante ak moom noonu kooka moom dencul nisaab moo tax asaka waru ko waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw kay mbokk mi nga xam dafay laaj nag jigéen ji nga xam ne borom këram daf koy jox dépense muy def bu demee marché dugg la ca def mu di ko denc di ko dajale ba mu bari bu baree ku koy moom ñoom ñaar damay wax ne nafaqa dépense dund bi nga xam ne dafa war soxna daa am nu ko lislaam tëri am nag loo xam ne mën naa wuutu loola la mën a wuutu loo ñun moom la ñuy def soxna si boo ko takkee lislaam danaan la ab dundam yow la war léegi nag yéene xool lu jaadu mu ne la man day téeméer doy na ma par bis wala ñaar téeméer doy na ma par bis wala ñetti junni doy na ma par bis yéen a xam daal lu jaadu lu ngeen dëppoo ci kenn saa moom ak dundam ak njabootam ak barab bi mu ne da ciy suyee da ciy feeñ bu fekkee da ngeen ci dëppoo ci noonu nag nga xam ne dana la kat man daal bis bisa nangam lay dundee ka di ko jox nangam ji mu ëpp dundam bu koy denc di ray boppam ci xiif wala mu cay jënd lu yées la mu war a dundee alalama bu koy ñàkkale ki di dundee suuf it alalama kon bu cay jënd lam ci war a jënd muy des tamit alalama yow am maana bi nga xam ne moom la ñu def mooy ñaari nit ki du faral di ber soxnaam ak dundam
dafay indi dund ci kër gi rek ñu fi nekk ñëpp bokk ko boobaa soxna si ca loola la bokk ñu togg yàq mu lekk waaye lañ ko jox ngir mu jënd ci dund moomee lu jëkkërama boobaa lu mu ca wàññi bu dul lu xaraam it moom kenn du ko moomale bu fekkoon boobaa nit ki nga xam ne dafa xayma ba gis ne këram li fi ne ci ay nit ci ay rakkam ay magam wala ay soxnaam ndayam ay doomam ay ñi mu war a dundal ñëpp daal junni mën neen dundal par bis yëkkati junni jox soxnaam ba soxna si ne fexe ba junni ba lépp mu def ko ci yëf ya junni bi lépp na fexe ba def ko ci koñ bu fekkoon daa fekk dafa egsi ci misaal tey nit ñi nga xam ne dañuy baaxoo comme yooyu comme joxe dépasse ba noppi wuutuwaat leen ci dara comme neen junni la waaye tey nga xëy am sa xéewalu ceeb bañ ci war a jënd nga jox leen ko diw gañ ci war a jënd suukar si yëpp nga far leen ko jox boobaa la ca def dañoo ko war a delloo yaa leen ko wutalal waaye li nga bëgg a leeral rek mooy ñoo xam ne dépense bi nga xam ne da ngaa wax ak soxna si yow yaa ngi Tuubaa ma nga feneen ma nga Ndakaaru nee la man de bii sa nangam laa war a dundee nga jox ko nangam jooju loolu bu dundee suuf wala xobi garab sax denc loolu àll la ba doon na ko doom ndax moom nga ko yëkkat jox muy dundam bokkut nag ki nga xamee ne bu doon soxna si kese nga jox ko téeméer waaye nga xëy jox ko junni ngir waa kër gi ñëpp loolu lu ca defee yow yaa ko moom yow góor gi yaa ko moom soxna si wuru ko téye loolu taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam macha allah suñu góor a waaw kay laaj bu am solo bu yitteel nit ñi koy faral di laam-laame bari na mooy àtteel jàpp ci ndoxum sam-sam ndox mu barkeel la ba am sax ñu indi xabar bu ñu wax ne yonent bi limage riba la lu tax ñu naan ko rek suñu borom mën na ko caa def ndox mi barkeel gi mu barkeel moo tax boo demee ci xalil sax waxoon na ne yustahabu al iksar min shurbi ma'i wal wudu'i bihi moo jumu noonu ko waxoon ne sopp nañ lool nit ki li fekk aj kii aji maaka dafa muy maaka na bari lu muy naan sam-sam ak di ci jàpp kon jàpp gi kenn sibu ko liñ sib loolu te wala sax ñu ne xilaafal awla daa wut ak li jaaduwut daa wut ak li jaadu maanaam li gën a rafet mooy dindi ci sobe loolu daal lañuy bañ te dañuy wax ne du sibu gun naan day joxe bàkkaar waaye daa wuuteeg li gën a rafet ndax ndox mu barkeel noonu di ko laabloo wala di ci dindi sobe su dox saw yaram wala su dox sa yére mbaa su génne ci yow dañ koy bañ waaye amaa jàpp ci te jàpp di jaamu yàlla loolu luñ yaakaar barke la sax naka noonu naan ko naka noonu sangu ci doon te sangaayal kii la waaye daal sotti ko ci fu am sobe wala raxase ko sobe nag si yaram daal dañuy wax ne ñàkk gi def moo gën du sax dañ ñaan def gi day joxe bàkkaar waaye ñàkk gi def daa gën ngir lan war mooy ndox mi rek waaye leneen xaar ne wa anzalnaa mina samaa'i maa'an tahuuraa maa'un tahuur ndox moomu ci la bokk kon mën naa dindi sobe kii mën naa jàpp mën naa sangu mën naa naa lépp waaye nag la gën a dëppoog ay teggin mooy moytu koo dindee sobe waaye tax ñu naan boo ko ci dindi woon sobe si dañu kay ku ko ci dindi woon sobe sa dañ na mën naa dem julli ji waaye nag def na lu ñaan xilaaful awla mooy li nga xam ne dafa waroo ak lañ gën a taamu rek waaye dagan na dara newu ci wallahu taala alam bis waaleykum salaam wa rahmatullah waaw kay mbokk mi dafay laaj nag ki dëkk ak jàkka te mu si julli ji faatu ndax imaam war na koo jullee jotuwuñ dara imaam war na koo jullee ndax ñàkk teew ci jàkka ji tekkiwul ne da lu jullit bu fekkee jullit la bu nga xam ne jullit la ñàkk teew ci jàkka ji kese du tee imaam mën na koo jullee am maa li nga wax nag ne imaam bu dem ci jàkka ji tudd loolu lislaam dafa sib jullit bu faatu ñuy tudd ay ñaawteefam lislaam daa sib jullit bu faatu ñuy tudd aw ñaawteefam xëy na nag daw loolu àggale na ci wolof ba tax nit ku faatu moom loolu ñu seede la ko ci luy dëgg ak lu dëgg loolu ëpp naa def wax dëgg moom daal ko xam ci moom lu baax nga wax ko xamutoon lu baax it nga noppi te ñaana ko njëgal waaye tudd ay safaanam naan daw julli si jàkka ji daw def naa nga moom ëpp naa def ndax loolu day waral rek julli ñu ñaaw ci moom njortu te yontu war sam dafa mel ne toog na ci mbooloo ab niw romb ko ñu seet leen seede mu daal ne wajabat bañ ko laajal ko lu war dane aljanna daal di wane ne li ngeen seede ci moom te la yàlla dëgg ba àtte ko te kon jullit bu faatu nañ gëstu lu baax lañ xamoon ci moom ñu di ko seede waaye yu safaanee kenn du ko tuddal waaye nag ñàkk koo jullee ngir ne daw julli si jàkka moom erreur la ndax jotuñu dara ñoom ñaar ñàkk teew ci jàkka du fee doon ab jullit donte ci mazahib bi am na ci ñu jàpp ne xadis bi wax ne la salaata li jaaril masjid illa fil masjid nit ki dëkk ak jàkka bu jullee ci fudul jàkka ja amatul julli am nañu ko déggee xalaa zahiri yi ci ne kon julli warugar la nga defe ko ci jàkka ja waaye ci mësab maari ñoom déggu noonu dañu la salaata kaamila maanaam julli gi mat sëkk daal mooy julli gi defee ci mbooloo waaye teewul nag bu mu benn ngànt ba noppi julli ji woo ca mbooloo ma jullee sa kër te muy julli gu dul julli jumaa loolu julli gi baax na incha allah taala ci suñu mësab maari bi ginnaaw baax na nag kon def nga sa warugar l'islam du la ci teg yenn daan ci ñàkk a julleeg imaam déedéet mën na caa teg yeneen daan ci xëy na yeneen daal waaye daal imaam moom ñàkk laa jullee gën a dawate ci jàkk ji loolu du noona xanaa ñu nekk li ñuy wax zajru
war radu muy ak jajj bu fekkee imam gis na ne ci xereñu boppam xam na ne kii kat nem daan sawentale ñàkk ñu ci jàkka buñ fooralee ab dencam ci moom mu jullee ko nit ñi danañ kon ne di ko royee ci moom loolu ba moom leneen la dañuy ma imam loolu loolu xibra googu it imam da ko war a am ndax l'islam du teg benn atte buy gaw ñëpp waaye léegi njiit li taxaw ci kanam mooy xool masaalih mooy intérêt yi diine dàkk léeg-léeg imam gis ne kii kat ni mbiram demee woon ci ñàkk respecté diine donte jullit la woon bu ma génnee ni léegi ci moroom jullee ko dana bari ñu ko ca roy mbaa ñu jàpp ne damaa encouragé loola boobu imam ñàkk ko encouragé moom mooy li gën waaye nag wër ka tax a ñëwee rek daal daw teew ci jàkk imam du ko jullee rek daal du noonu moom xam naa li ma bëgg a wax dama bañ yaatal loolu waaye dana leer seen bopp mooy ne daal léeg-léeg nit ki def loo xam ne aggul fenn fa ci gravité waaye imam garaawal ko ngir gis ne garaawal ga mooy intérêt diine loolu laa bëgg a wax rek wallahu taala ahlam bisawab waaw kay mbokk mi laaj nga lu ma ta laaj de bu fekkee li nga bëgg a laaj de mooy nit ko takk soxna war koo jox can tudd na ko nag lim bi mu ko war a jox ba déggoo nañ ci waaye du koo joxagul ba xëy faatu bu fekkee doo ko bëggoo laaj damay wax ne can saa yoo ko xasee ba tudd soxna te joxagoo ko bor la bor nag saa yi nit ki faatoo dañ koy fay ci alal ji mu fi bàyyee bala ñoo def dara dañ koy fay bu fekkee bayu fi alal dañuy sopp ca ña ko war a doon ña ko waroon a doon bu fi bàyyi woon dara ña ko sopp nañ ñu fay ko waaye bu ñu ko fay tamit ñoom seen yoon néew ca waaw waaye daal can moom boo ko xasee ba tudd soxna si rek bor la sa diggante ak moom boo faatoo du ko tee donn dañ koy jël ci alal ji fay ko bor ko nag mu soog a doon la muy donn wala taala ahlam bi sawaab waaw bu fekkee istixfaar bii nga xam ne moom la Sëriñ Góora Faal dugal muy sayyidul istixfaar mooy da ciy laaj lenn ci ngëneel ak yooyu te mooy allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta loolu lañ tuddee sayyidul istixfaar maanaam mooy sangu tuub yi xam ngeen ne tuubal yàlla subhanahu wa taala jéggulu ko maqaamam kenn xamul nu mu toll dayoom kenn xamul nu mu toll daraja ji ne kenn xamul nu mu toll ba ci jiitu rek mooy li yonent bi wax ci benn xadis bu wér ne lallahu ashaddu faraxan bi tawbati ahadikum min ahadikum bi dallatihi ida wajadaha ne yàlla day moo ëpp mbégte maanaam ku mën a bég mën a kontaan la ci tuubu kenn ci yéen bu tuubee kooka yàlla ko ëpp mbégte ci kenn ci yéen bu réelle woon dara ba gisaat ko na muy bégee na yàlla lay bégee bu jaam sàggane ba xëy tuubaat noonu ko gën a kawe tuubal yàlla nag di lu suñu borom soññee ba tàyyi ci alquran daanaka sax xanaa aayat yi lu ci ëpp wàllu tuubat yooyu lay tekkale lu ci ëpp ndax aaya boo seen daanaka ak zajru wal radu wal waadu wal waid rek moo cay ne ab dig akub tëkku dig nag dana yóbbi ndiki tuub ngir jot ca lañ lay dig tëkku it dana yóbbi ndiki tuub ngir moytu ca lañ lay tëkkoo moo tax alxuraan lépp rek soññee ci tuub lay doon fi zahir wala fi batin yaani fi sir wala fi alal léeg-léeg mu ne fastaghfiruhu na ngeen tuubal yàlla wala mooy tuuboo ilayhi wala anibu ilayhi yooyu yëpp ay tuub lay tekkale fi zahir fi sir fi alal bu dee fi sir nag maanaam dem ni yi xay ci biir la mooy boo seetantale alxuraan lépp ay boo seen benn mooy lu lay xemeem loo dara wala mu lay moytu loo dara lu lay xemeem loo dara mooy lay digal nga tuub ndax nga mën a jot ca loola lu lay xemeem moytu loo dara it ma ngi lay digal nga tuub ngir nga mën a mucc ca loola te mooy tuub dana waral li ñuy wax al maxraj rek ci gàttal dama naan mooy ab solution rek tuub kat lépp lu mu dugg du ca diig maanaam dana ca mujj génn ngir kat nag tuub moo demee noonu ndax kat bari na luy dal doomu aadama ci xat-xat ak ci ay jafe-jafe ak ci ay bunt yu tëju ak ci ay fitna lu mu doon rek lu jëpp rek bari ay bàkkaar ak ñàkk tuub moo koy waral bu tuubee ba set nag dana daal di woyof tollu ni ngi mel ne comme yaram rek buñ ko sëngul daane borom jàpp ne daa tawat fekk dara tilim ju tar rek mooy ne ci moom boobaa nag saa yu sangoo rek dana mel ne ko faju tuubi noonu rek la demee ci jaam sayyidul istighfar nag gii te mooy allahumma anta rabbi googu dafa boole lu bare bari moo waral ñu soññee ci noonu fonke ko it noonu tudd yàlla la ñaan la guñ taamu lool sax di ko def suba ak ngoon boo xëyee balaa jant fenk ak ngoon gi bu jant bi tolloo ci sox comme jamonoy timis noonu sax na lool ci xadis yi ñëw na Sahih Bukhari yi yéen di wax ne
allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru illa anta a'udhu bika min sharri ma sana'tu. ñëw na Sahih Bukhari ci nim dikke nii mu mel ne sax dañoo wax ne ci xadis ba ci Sahih Bukhari boobu yéen tamit ne képp koo wax ci bëccëg te am ci yaqin ci ni mu ko waxee lim ne allahumma anta rabbi yàlla yaa sama borom mu doon yaqin te mu fas ne yàllaay borom laa ilaha illa anta ji wax te mooy yàlla amul benn bur bu dul yow mu fas ko ci xolam xalaqtani ji mu wax mu fas ko ci xolam ne yàlla yow rek yaa ma bind bokkoo ma ak kenn waana abduka may sab jaam laa booliwuma la ak kenn amul beneen sang bu dul yow waana ala ahdika wa wa'dik mooy la ma kóllante ak yow diggante ko yow maa nga ca sama kem kattan ma stata'tu loolu danaa ci ñëw ci firi wax ju doy waar la waana ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu mu am ci yaqin wax ne abu'u laka bi ni'matika alayya mooy maa ngi saxal ci sa bopp say xéewal yi ne ci man te du ma tàggu ñu mukk wa abu'u laka bi dhanbi maa ngi saxal sa bopp ne it ku la yàgg mooy laa ku def ay bàkkaar la waaye faghfir lii nag ma jéggal fa innahu laa yaghfiru dhunuba illa anta amul kenn ku jéggale bàkkaar ku dul yow a'udhu bika min sharri ma sana'tu waaw yàlla maa ngi muslu ci yow ci ayu lépp loo xam ne maa ko def ci sama loxo yént bi nee na képp ku xëy wax baat yi nii te dëggal ko sab xol bu faatoo laataa ngoon di jot fa huwa min ahlil janna ku ko wax ci guddi te dëggal ko ci xolam bu faatoo laataa suba jot fa huwa min ahlil janna wa man qaalaha min an-nahaari muuqinan biha fa maata min yawmihi qabla an yumsiya fa huwa min ahlil janna wa man qaalaha min al-layli wa huwa muuqinun biha fa maata qabla an yusbiha fa huwa min ahlil janna ma baamte ko mooy allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta a'udhu bika min sharri ma sana'tu noonu rek la naka noonu am na ci riwaaya wax ni mu dikk mooy comme ni ko di suñ góor a bind te mooy da def xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu soogan di abu'u laka waaye ñooyam rek boo ci leen teg ci siixo yooyu baax na muy nag istixfaar bu bari ay ngëneel lool bari ay jariñ lool bari it ay daraja lool ba tax mu tudd sayyidul istixfaar maanaam mboolem baat yi jaam di wax di ko jéggaloo yépp bii mooy seen sang benn yoon kese dana yóbbe jaam bi mu set wecc ci bàkkaar comme ni ko ndeyam jure woon ba mu faatoo ci bis boobu mën a tabbi aljana kon lu mat a fonk la lu mat a bari la bu ko defee bu ko nit ki bëggee def nag danañ sopp mu tàmbulee ko istixfaar mu tàmbulee ko tagg suñu borom tabaaraka wa taala boo xoolee fii nag tàmbulee ko tagg yàlla te allahumma anta rabbi laa ilaaha illa anta xalaqtani wa ana abduka yëpp ay bàkk suñu borom la ak tagg ko naka noonu bokk na ci sopp koo tàmbale gaa jéggul mooy jublu yàlla ci sa ñaan te bii boo xoolee istixfaar bi loolu dégg nga ko ndax ba mu ne laa ilaaha illa anta rabbi xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu yëpp ay tawassul la kon daal ci gàttal gi bañ audio bi gudd sayyidul istixfaar boobu lu mat a bari la suba mat naa bari ngoon te di teewlu bu baax nag di teewlu bu baax amoon naa yéene jaar ci film waaye mel ne audio baa ngi bëgg a gudd waaye daal ñu xamee ne comme noonu la mi ngi noonu rek lu mat di baril daal la moom bu dul gii it geneen istixfaar gu waay man na koy faral di def alxuraan ne woon nag fi ashaari hum yastaghfiruun ba muy tàgg gaa yi yàlla yi nee na njël dañuy faral di ko tuubal seen borom tabaaraka wa taala ñaar rak yi ngay julli ci njël boo sujjootee këpp sa jë ci suuf toppoo fa allahumma ighfir li te teewlu ndëngite yi ngay def sa diggante ak sa borom teewlu di teewlu sab xol ñàkk gi nga ñàkki sant yàlla ci xéewal yi mu la defal yooyu yëpp ay tuub la di teewlu rek li la ne at tawbatu an nadama réccu rek yëg ne yaa ngi def lu neexul yàlla nga di ko teewlu sab xol tey xam ne jaarul rek loolu rek doy na si tuub waaye laataa loolu nag waaw kay xam naa laaj bi nga xam ne si bu baax yi bu suma laaj muy ñaari way dencante yoo xam ne nekkuñ ci diine lislaam buñ juyoo ndax yàlla na ci jullit mu dox seen diggante tàkki jàmm waaw masala bi da ci dikkee comme nii ci nos xëy na di jéggu maag moom baaxoon boobu xaw naa koo faay fàtte naa ko waaye may wax na rek jullit daal jëflanteem ak ñu dul jullit dafa am ci kaw tege ci kaw ay teguwaay lu ñuy wax albara wal wala maanaam nit ki nga xam ne dafa jël xolam def ci sot cofeel ci ab kéefar bu loolu xasee ba am yépp jéego yum doxati ci diggante ak yéefar boobee ci lu baax te cofeel gellaltaay ko lislaam dog koy tere ndax li ñu lislaam sant mooy ñu noonu loon ci wàllu xol waaye nag santuñu ñu booy côté leen ci wàllu rafetal ak ci wàllu jëflante bu baax daf leen seetli ñaari xaaj kuffaar yi nga xamee ne muy ñu jàmm dañu koy xañ di dox suñu diggante ak suñu diine di gàllankoor suñu woote jëme ci diine
ñooña moom nañu lislaam diggale ñu noonu leen ci wàllu xol ndala ñu diggale ñu noonu leen ci wàllu jëflante ci ay aay yu bare bare bokk na ci yaa ayyuha alladina amanu la tattaxidu alyahuda wannasara awliyaa baaduhum awliyaau baad wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna allaha la yahdi alqawma alzalimin wax foofu ne yàlla nee na bu leen jëf kéefar yi muy nasaraan yeeg yahuud yi ñuy seeni féetewoo ñoom kat lenn ci ñoom ñooy féetewoo lenn ci ñoom képp ku ne ci yéen julli ña féetewoo leen nag ci ñoom laa leen di boole te duma ko jubal mukk ndax yàlla du gindi ab tooñkat waxaat feneen ne laa yattaxidi almuminuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin wa man yafal dalika fa laysa min allahi fi cheyin illa an tattaqu minhum tuqaa wane ne yëllu ci jullit bi muy def kéefar bi muy féeteem bàyyi fi mbokki jullitam def jullit bi yéefar muy képp féeteem déedéet daa ne képp koo def day fa laysa min allahi fi cheyin illa an tattaqu minhum tuqaa maanaam daal ku ko def dana ca yeyoo set gum set ci suñu borom tabaraka wa taala lu dul rek ngir tuqiya maanaam ngir teete ko fitna waxaat feneen ne qad kaanat lakum uswatun xasana fi ibrahima walladina maa id qaalu li qawmihim inna buraau minkum wa mimma taabudu min dunillah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum aladaawatu walbagdaau abadan xatta tuminu billahi waxda wane ne yéen jullit ñi def leen yénteel ibrahim ak ñam bokkaloon pas-pas ñuy seen royuwaay ñoom kat ban xoolee kéefar ya gis ñu ngoy ca lan ngoy ci kéefar dëgër ca dañu leen ñun daal set nañ ci yéen set ci li ngeen di jaamu maanaam daal dara doxul suñu digganteeg yéen weddi na leen weddi li ngeen di jaamu ak nooneel mooy jublu suñu diggante ak mu bañeel ba keru ngeen di gëm yàlla jullit it foofu la war a ne alxuraan waxaan ne laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaaduuna man xaadda allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum wane ne yonent bi doo gis mukk aw nit ñuy ay jullit te muy dëgg ci ñoom ñu gëm yàlla gëm bis penc ba noppi ñuy feeñal cofeel ci seen digganteeg ñi nga xamee ne dañooy weddi yàlla noonu yonent bi di xeex ak ñoom daan ne jullit ñi piir dañuy noonoo ñooñu donte seeni baay la donte seeni doom la donte seeni bokk la donte seen famille la kon loolu moom mooy li ñu yàlla sant ci suñu digganteeg yéefar yi nga xamee ne dañ ñuy gàllankoor ci suñu digganteeg suñu borom di ñu gàllankoor ci suñu boote jëme ci yàlla di ñu gàllankoor ci suñ biir maanaam di basaru fitan di ju ay fitna suñu diggante waaye nag loola daq wante wuteeg jullit ba yéefar ba nga xamee nag daa jàpp njaamuram ci yow ngeen séq jàmm bundu xataalu la saagawu la fitnaalu la gàllankoor sa diine doxul sa diggante ci dara dafa ne ca boppam ak lëm gëm rek bala nga ne sax ak li nga gëm kooka moom suñu borom wax na ci yenn aay ni tëriwuma leen ñooñu te mooy laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin walam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin ne yàlla kat téerewu leen yéen jullit ñi ngeen jëflanteeg way wedd yàlla ñi nga xamee ne xeexuñoo ak yéen ci diine génnewuñ leen seen i kër bundu xataaluñ leen yàlla téerewu leen ngeen jëflante ñoom ci njekk feeñal ak maandu seen diggante ñoom ndax yàlla bëgg na loolu ko maandu loolu it yonente bi waxoon na ko ci benn xadis wala boog lu ñu wax ne xadis la te mooy inna la nabashu fi wujuhi qawmin wa qulubuna talhanuhum ne am na ñoo xam ne dañuy ree ci seen kam di bëgg waaye suñ xol mi ngi leen di rëbb ci waxtu woowu kon jullit daal benn cofeel bu ma ëmbal ab yéefar moom amut waaye nag ci jëflante moom mën naa rafet bu fekkee yéefar bu mu ko jëmee du ko koy bundu xataal ci diineem bu dee yéefar boobu bundu xataal ci diineem nag da ko war a woon ginnaaw naka noonu jullit bi noonu ñu ko mayee muy nuyoog ay yéefar bi nga xam ne xeexu ko ci leen fitnaalu ko di jëflante moom ci njekk lu mu cee def na ko teg ci kaw al ihsaan rafetal ak jublu ci daawa mooy jublu ci convaincre ko not xolam ba man laa wuy si fekk la si ci li nga ne waaye waroo ko def ci kaw asaasu bi ne da ngaa accepté lam ne wala da ngaa d'accord ci diine jam ne wala yu mel noonu loolu moo tax kon foofu la ñuy dégg rek ci ne waaye dencante yi mu wax ñuy ay kéefar am fitna yow julli bi nga leen defar dañu xool ci kaw ban teguwaay la ci bii bu fekkee da nga ko teg ci kaw tefeel lislaam tere na la ko waaw bu fekkee it da nga leen di jubbantee ci ndëngte ba tey noonu ndax wala taawanu alal ismi wal udwaan am maanaam bu fekkee comme maslaan yi rek ñuy ñaari ñoo xam ne ay dëkkandoo lañ ci yow nga xam leen gantuwuñ la seen sa diine bundu xataaruñ la fitnaaluñ la ci nga def ca tànk jaamu ngir wane leen ko taar bi ci lislaam loola moom lu rafet lay doon ndax yonent bi gis nañu bëri naa sax kéefar ak yee ci mujj xaw ak yeneen daal moo tax xadisu rokaana boobu yonent bi fitna ba bëre woon ak moom ba daan ko ba mujj gëm sax
tam doon kéefar ornement yu bari dañ leen cay dégg ne kon maslante ak ñoom ci loo xam ne du tegtale da nga leen a sopp du ca am loolu dara newu ci mooy suñ tuwaa duñ jëbar na fi naan wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani walaw ata ilayka bil jinaaya zaaka wa daa bil maali dil kifaaya ñoo ne jullit bi ab jullit da nga ko war a bëgg ci sa xol ngir gëm yàlla donte daa dëkk ci dira tooñ sax war ngaa not sa xol ba sante moom ba ëmbal ko te feel ngir jëmmi yàlla mi gëm daan ne kéefari da nga ko war a bañ ngir jëmmi yàlla mi weddi donte la daa sax ci di la teral di la jox alal di la joxi teraangam du tee it nga masante moom xëy na waaye nag cofeel moom doo ko ëmbal wa ahbibil mu'mina lil imaani wa tubghidil kaafira lil kufraani walaw ata ilayka bil jinaaya jaaka wa daa bil maali dil kifaaya kon daal ci gàttal rek nga xamante ne jëflante ñoom ci njëkk daal nuyoo ñoom diisoo ñoom ndokkeel leen ci seeni xew seen ñu yëgal la tudd nga dem ca ñuy ciital nga dem ca ak yooyu boo ko tegul ci kaw mel ne daal luy mu jaamala ak ñoom ci seen diine wane leen ni lépp leen laa yéen ci lu baax loolu mbaa day araam waaye bu dee da nga ko defee ci kaw dëkkandoo ak ci kaw rafetal ak ci kaw sax not seen xol ngir moom leen bañ mën laa fekk ci li nga ne loolu moo baax lislaam du jam ngàntu insha allahu taala wala taala ahlam bisawab waaw kay bu fekkee laaj bi nga laaj nag mooy ñaari way dencante yi buñ tàggoo te yoroon ak njaboot muy ay góor ak i jigéen wala aw jigéen kese aw góor kese fu ñu war a jëm xale yi bu fekkee laaj bi noonu dégg naa ko lool foofu wolof mooy tàqalaan doom ji góor kër baayam doom jigéen kër ndey baay déedéet lislaam li mu wax mooy ay nit buñ tàggoo nday ja bu benn ngànt moo ëpp àq ci yor xale ya nday ja boo amee ngànt ndayam moom maanaam maami xale yi ñooy boo amee ngànt ay rakkam moom nday si bu fekk muñ ngànt bu fekkee am nañ ngànt ay ñi bokk ak xale bi nday ak baay mbaa baay rek mbaa nday rek tey ay jigéen ñoo ba amee ngànt baay soog a ñëw noonu la ko lislaam tegee muy góor muy jigéen nag bu dee góor a seen ndey la nekk ba keroog ñu mën mu kaa def bu dee jigéen seen ndey la ñu nekk ba keroog ñu am borom kër bi gis ak ñoom bu fekkee ay góor la ak jigéen tey ay ndaw bu ñu nekkee ndey dañuy xayma seen dund nu mu war a toll par weer par fan par semaine par at ñoo xam ne ñu koy waxee baay bi di ko jox ndey ji mujj dundal xale yi waaye bu fekkee ndey ji am na sañ-sañi am na man-manu yor xale yi ba noppi amul benn gànt boo baay buru ko sax xëccoog ñoom jigéen ji la ko lislaam jox xale yi ba noppi nag dund bi baay bi di ko dajale mu koy fekk lu dul na ndey ji am gànt te mooy mu doon koo xam ne benn dafa luun jikkoom bu ko yaree mën leen wàll leen wala moom bëggu leen a yor wala mu ne ci ay loxoy jëleen ci kër joo xam ne at yooyu daal bu fekkee yooyu benn ci yooyu am na ci nag mu soog a tuxoo jëm ci keneen ka ci topp bu ko amee gànt comme yooyu it mu tuxoo jëm ci keneen bakara mooy si baay bi rek waaye bàyyi amul droit wàcc jigéen di xëccoo ak moom doom yi ci lislaam déedéet lu dul nag mu gis ne rek mi goog daal nday ja daal ci misaal doon ab kitaab yi comme te yéefar wala yu mel noonu wala jikko ju mel ne yeen daal joo xam ne charte yi tax nit war a mën a saytu xale dàqu na ci moom boobaa kon baa bi am na droit xëccoog moom waaye bu dul loolu nag sañu ko wallahu taala alam bi sawab waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu waa kay jërë siñu maam Cerno waaw loolu day wolof yi dañ koy waxaaye nag loolu sax ci diine ndax ab sëy faatu da koy dog kon nit du faatu ñu koy nitati ndax lay waral ñu joxe can ci sëy mooy istimtaa ga maanaam baal ma ci baat bi bànneexu ko te loola dafay dagg bu nit ki faatoo ba tax ñooy nit bu faatoo sax kenn jaar bu faatoo sax dund ba wàcc na góor ga moo tax kon nag daanaka ñu ko kon nit ki faatu moom ñu koy soog a fas moom loolu du kenn xam ay aada rek te aada yu mata moytu la it nag ndax aada moom yan ci gën a war a mën a maslaa mooy aada yi nga xamee ne du gaañ diine ci dara du waroo ak njàngalem lislaam boobu la ñu al aadatu muhakkama aada yooyu topp ci wàññiwul dara waaye bu dee aada yoo xam ne moom dafay xët mu njàngalem diine di waroo ak moom aada yooyu ëpp naa topp la mooy biddaa wallahu taala alam bisawab damay bañu audio bi góor ma toog foofu laata loolu noonu may xam leen rek jaam bu fekkee bëgg na xolam leer te set ba tuubal yàlla di ko yomb li ñuy wax at tawbatu nasuux moo tuub bu set goo xam ne da nga ciy jóge set wecc ci bàkkaar yàlla dox sa diggante ak moy yi ba dootoo ko tal dootoo ko mën a def ku ko bëgg faaw mu fas yéene xolam leer te laab xol bu leer te laab nag xolamaay ci ñuy wax ci tasawuf tuddal nañ ko ay aqabaat yoo xam ne faaw nit ki dagg ko bu ko daggee xolam dana leer xolam it dana laab bokk na ci yooyu nit ki faaw mu néewal ak lekkam néewal ak lekk néewal ak naan néewal ab jaxasoo maanaam di fréquenté nit ñoo xam ne sab nekk ak ñoom day dox sa diggante ak teewlu yàlla dox sa diggante fàttaliku yàlla rek waaye du léegi mu ko teewlu yàlla bu dee jotaay boo xam ne yàlla ak yonent bi nga fay dégg sa xool di tooy loolu moom baax na
bokk na ci bari ba néewal ay wax bañu def ku bari wax saa yoo yëkkati kàddu daal muy luy jariñ lu lay jariñ lu lay wét li ci diggante sa borom te mooy tudd yàlla ak wax lu baax boo ca noppee noppi ca naka noonu bari ay nelaw naka noonu sàggane tudd yàlla juróom benn yi daal ku fexe ba tàggoo ak moom xolam jekk na pour leer ba leeru yàlla war cee mën a tàbbi tuubal yàlla dana ko yomb bu tuubee sax ca tuub ga dana ko yomb loolu suñu jowaat doon ci maxaalixu ni amam naan wali xijaabi nafsi sittatu usul taqtauha himmatu man yabgi lwusul iksaaru aklin maa iksaari sharab iksaaru xultatin bila rawmi sawaab wa kasratu lkalaami kasratu lmanaam wa gablatun an dikri xaaliqi l anaam ñu wax na it topp yàlla dafa am ñetti cëslaay ñetti cosaan yoo xam ne saa yu dëggoo ci nit ki topp yàlla daf koy yomb yooyu it mat naa xam ba ci jiitu mooy ragal suñu borom tabaaraka wa taala dëgg ragal nit ki war naa góor ba xar xolam tabbal ci ak ragal yàlla yàlla nag boo ko bëggee ragal da ngay xalaat kàttanam fa mu toll ci ne bu amee bëgg-bëggu fitnaal la am bëgg-bëggu alag la am bëgg-bëggu toroxal la àdduna ak àllaaxira waliyaasu billaah kenn mu dafa diggante ak loola ndax fa'aalun limaa yuriid def kat la boo xam ne lu ko soob da koy def ca nam ko soobee nga fexe nag bay wétlu ko lool di xalaat ne sa dara ump ko it ya'lamu xaa'inatal a'yun wa maa tuxfi suduur ba ngay rafetal moog yow la ba ngay ñaawal moog yow la ba ngay jubal moog yow la ba ngay dëngal moog yow la saa yoo baaxalee ba mu war laa fay kenn mën la koo xañ saa yoo bonale ba mu war laa mbugal ci mbaaxam képp la mën a jégal waaye kenn mën dox sa diggante mbugal la lii bu ko jaam bi teewlu tey teewlu la ko war ci yàlla ak nam ko tëlee yitte ji mu war a jox yàlla teewlu gi mu war a jox yàlla topp gi mu war a jox ak ni mu ko tëlee buy faral teewloo bu yàggee ragal yàlla naa tàbbi ci xolam bi jiitu nag ci liy defar nit ki ba topp yàlla di ko yomb mooy mu fexe ba mu ragal ci suñu borom tabaaraka wa taala ndax koo ragalut doo wéy ci bëggam koo ragalut doo moytu ak bañam kon ragal yàlla gi mooy jiitu ñaareel ba ci yett yooyu mooy yaakaar yàlla yaakaar yàlla it boo ko bëggee def mooy itam da ngay fas yéene sax ci ak topp suñu borom tabaaraka wa taala ndax yaakaar bokkul ak topp njort Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala daana ko leeral wax na ne ak woru akuk yaakaar la leen tàqale mooy ak topp rajaau jannatin bila taahati bi sunnatil maahi xururun yaati nee na yaakaar payug yàlla yaakaar aljana ak yërmande yàlla te yaakaari woo ko topp sunna si yonent bi nee na ak waru rekk la ak naxu rekk la loolu nag bu ma ko daa misaal gone yi jàng mi daa wax ne mi ngi mel ne ñaari nit taxaw fële kenn ku ne dama laa bëggoon a jël nga di ma liggéeyal weer wu dee ma di la fay kii ne la man day weer wu dee boo ma dee xëyal danaa la fay weer wu dee téeméeri junni kii man danaa fay weer wu dee fukki junni wala ñaar fukki junni kala wax téeméeri junni la muy bari bu fekkee wér na le de dayob alalam mënut loola koo xam ne bu xëyee lu mu dépassé du koy tax bu la diggéen danaa la fay téeméeri junni doo ca dem lox di moo ca da nga amul yaakaar ci moom bu la wéree na am na lu fay téeméeri junni waaye gis nga sa ñaar fukki junni morom yuy xëyee ak moom di ko liggéeyal te weeru dee ñu nekk ci moom bi cokka mbaaloo du leen fay kooku yi bu la wooyee doo ca dem donte xam nga ne am na lu mu la fayee lox di moo ca da nga amul yaakaar ci ne dana la fay waaye kala dig ñaar fukki junni ya ak fukki junni ya bu fekkee gis nga ne am na ko te weer wu dee ñam nekkal da nga leen fay da nga ca dem lox nga dem ca da nga am yaakaar ci moom eew li ma bëgg a leer foofu mooy ndax nag bi la waa ji proposé ne weer wu dee naa la fay nangam nga xam ne am na ko nangam joojee mën na la ko fay par weer am na xolub jox la koy ndax yaa ngi seen say nawleeg say morom ña ngi fay liggéey te yow de mu fay leen ndax da ngaa ko waaw d'accord naa ba ngeen seen contrat nga dem tëdd sama kër di nelaw daan ne waaw am na ko te ma ngi fay gaay kon dana ma fay te fekk jëfoo déedéet lu mu ko am lu mu la ko yéene lu mu dëggu lu mu baax ginnaaw xëyaloo ko ñi koy xëyal lay fay kon yaakaar yàlla dalaa war a yóbbu ak topp yàlla waaye du ceegee jàmbi daan yaakaar naa yàlla rek korosé la balaa téye boppam déedéet yaakaar gi yàlla dalaa war a yóbbe ak topp yàlla kon yett yi nga xam ne ñooy dimbali ci topp yàlla ñaar yaa ngoog ragal yàlla ak yaakaar yàlla ñetteel ba mooy mahabba mooy sopp yàlla subhanahu wa taala nit ki bu fekkee bëgg na topp yàlla romb ko faaw mu sopp yàlla nu muy soppee yàlla day fexe bay xalam mbaax gi ci suñu borom tabaaraka wa taala taar bi ci suñu borom tabaaraka wa taala yërmaande ji ci suñu borom tabaaraka wa taala teraa gi yàlla sax di ko defal di duni muqaabil maanaam amul lenn looy defal yàlla ju tax nga yeyoo teraa nga jëm la teral yow ndax ba mu lay sàkk mënu koo dara mu sàkk la def na ngay doomu aadama defu la ngay mbaam mu ñuy war defu la ngay aw yoowu ñuy tàcc
defu la ngay aw sax defu la ngay ab gunóor defu la ngay aw fas defu la ngay am xar de dalaa def ngay nit tàggatal la yooyu ne ci kaw suuf yëpp nga war koo jariñoo ci dunu muqaabil amul lenn loo ko def lu tax mu jox la loolu ci biir loola it bim la sàkkee ba la ci àdduna nga fàtte xéewal ko gépp mel lu la neex seet ku la neex nga jox ko sa bopp ne ko yaay sama borom te taxul yàlla téye ay xéewalam ci yow mi ngi lay jox oxygène booy noyyi nga ne ci kaw suufam si di ci dox suuf si di la génneel meññat di la génneel lu ne mu lay tiimale jant mbay tàngoor ak li mu def ci yow ngay dund ci guddeem yi ak bëccëgam yi di naan ci ndox yi ci kaw suuf si di lekk ci meññ te lépp rek di ak mbaaxam ak yërmaanam te defaloo ko dara tax mu defal la loolu teraanga jooju la yàlla féete te joxoo ko dara ku ci xalaat bu yàgg da nga sopp suñu borom tabaaraka taala nit nag bu ragalee yàlla dëgg dëgg ragal yaakaar yàlla dëgg dëgg yaakaar sopp yàlla dëgg dëgg sopp faaw mu topp yàlla te bu toppee yàlla dana jot ak payam loolu suñ bi doon wax ne wa saxa anna taa'ata al jalili laha talaatatu min al usuli nee na wér na ne topp yàlla am na ñetti cosaan yoo xam ne saa yu dajee mu yombu jaam bi awaluha al xawfu wa thaniha ar raja wal xubbu thalithan li dil usuli jaa léegi nag ragal yàlla googu am na mandarga mu koy wane ci jaam bi nit ki saa yu jàppee ne ragal na yàlla ndax fu ñu ko tudde mu jooy it mandarga yi may bëgg a wax bu nekkul ci moom na xam ne seytaane ko woddu jaxasoo moom kese waaye ragalul yàlla alaamatul xawf min arrahmani tarkul mahaarim bila tawaani mandargam ragal yàlla mooy bàyyi mboolem lu yàlla xaraamal waaye nit mënta dëkk ci ragal naa yàlla dëkk ci mooy yàlla mënta ànd ko ragal yàlla alaamatul xawfi min arrahmani mandargam yi teg ci ne jaam bi ka ragal na yàlla mooy bàyyi gum bàyyi lépp lu xaraam ci lu dul mu cay néegi mbaa mu cay diib lépp lu mu yëg lu yàlla tere la dana ko bàyyi kem kàttanam te saa yi jumee ba dëgg ca sarax dana ko réccu jooy ko réccu ga nag daf koy dikkee comme yatt yi nga xam ne mooy daje ci jaam bu xool aw xalu safara ni ko nikki téye ñett dana ko gaar dana gaa wàcc ko dana réccu lu mu ko doon téye te li fekk mi nga sagom dootu ko téyeeti jaam bi ragal yàlla dëgg nag saa yu jumee ba dugg ci dëgg sarax gu yàlla tere yett yooyu koy dal dana gaaw bàyyi ko dana réccu lu mu ci doon duggee dana am pas-pas bi ne li fekk mi nga sagom dootu ko defate ragal yàlla gi kon mooy loolu mandargaam yaakaar gi yàlla nag luy mandargaam mooy xemee ma topp yàlla nit ki yaakaar yàlla day xiir ci def lu baax waaye nit du ne yaakaar naa yàlla rek yàlla de baax na rek te dina law déedéet loolu waru rek la mooy biir yu waxoon sànq li suñu ci waxoon ne rajaa jannatin bila taahaati bi sunnatil maahi gururu yaati yaakaar goo yaakaar dugg aljana te nangoo topp yàlla ci sunna si yonent bi da ngay naxu rek seytaane rek lay nax bu ko fee yaakaar yàlla alaamatu raja ragbatuka fii taahati rabbika bi nahjil muqtafi nit ki bëgg xam ba xam yaakaar ne yàlla mu déet na xool lu ko lu baax jaral lu ko làq ngërëmal yàlla jaral lu ko def ndigali yàlla yi ak bàyyi tereem yi jaral saa yoo xamee ne xër nga ci topp yàlla yëgal ne yaakaar nga suñu borom tabaaraka taala ni ma ko waxoon sànq liggéeykat bi la jël ne la del liggéey del xëy si 8 heures di wàcc 20 heures bu weer dee ma fay la nangam la ñuy wan ne yow mii yaakaar ngeen ne waa ji lan la fay mooy respecté heures yi da ngay fexe 8 heures di la fekk 20 heures di la fekk waaye fekkee da ngeen joxente heure mun ne 8 heures del xëy si 20 heures weer bu dee ma fay la nangam bala ngaa xëy si midi jot balaa 5 heures ci ngoon 17 heures nga jóge fa la mi war mooy da ngaa mujj yaakaar ci dana lay fay rek waaye boo ma yaakaar ci dana la fay da nga respecté heure yi nga tënkante ak moom kon it yàlla lim tege ak payam te mooy topp gi yàlla lim tege ak payam mooy topp gi ku ko topp mu fay la ku ko topp mu neexal la ku ko jaamu mu teral la kon boo yaakaaree teraange suñu borom faaw nga nangu koo jaamu sopp gi yàlla nag mandargaam moom mooy bëgg gooy bëgg a dem ci suñu borom tabaraka wa taala ci di ko wéttilikoo fii fi adduna te doo ragal dee alaamatul xubbi li dil jalaali shawqu inabatin ala tawaali maanaam nit ki saa yoo xamee ne sopp na yàlla te muy dëgg du ragal a dem ci moom mukk fu mu foo ko fekk fi adduna day tuub jëm ci suñu borom tabaraka wa taala ndax du bëgg a wéet te tuub kat foo ko fekk kuy wéttilikoo suñu borom looy doon waaye tuub googee muy faral def nag di wéttilikoo yàlla boobu moo waral dee mooy doon li koy gënal day may dafay bëgg a daje ak suñu borom tabaaraka wa taala toujours day xëcc jëm ci yàlla subhanahu wa taala noonu nii nag topp yàlla amee ñetti cosaan te mooy ragal yàlla ak yaakaar yàlla ak bëgg yàlla mooy yàlla ni la amee ñetti cosaan yu koy yóbbee jaam bi te mooy al kibru wal xirsu wal xasad rëy dana fa nit ki sori yàlla loolu doon mooykatu yàlla xër ci dajale adduna ak xoy yeeg bon yi fi ne dana fa nit ki doon mooykatu yàlla naka noonu xasad mooy kañaan cëpp xol dana tax nit ki doon ku xir ci mooy yàlla sëñ bi nag neen fa man xalaa minha ataahu rachadu képp ku fexe ba tàggoo gett yooyu njub dikkal na ko daan nañu rëy gi moo taxoon iblis tuskare ndax dafa gisoon ngëneel ci diggante ak aadama rëy gi nag mooy cosaanul bépp mbon ndax nit bu rëyee rek dana iñaane kam jàpp ni moo ko ëpp
ndax iblis la tey mu sujjootal aadama da koo iñaane ci ne lu tax ma di ko gën ba noppi di ko suufu kon fal kibru ahlaka iblis al-la'in wal xirsu qad axraja aadama al-makin nee na rëy moo taxoon iblis tuskare ba génn ci diiwaanu malaayika ya donte bokku ci woon rëy nag mooy ru'yatul fadli ala al-ghayr ala al-ghayri gis lenn lu tax nga jàpp ne gën nga kenn suñ bi neewoon na falasta afdala axi min ahadi li jahli ma fihi tasiru fihi min xadi wala fii xadi suñ bi neewoon na yow mbokk bul jàpp ne gëm nga kenn ndax gënoo kenn la xamoo fooy mujj ëllëg kon nit bu fekkee daa jàpp ne moo gën diw ngir ab juddu wala moo gën diw ngir alal wala moo gën diw ngir xam-xam wala moo gën diw ngir daraje adduna wala moo gën diw ngir sax jaamu yàlla gum ko dàq jaamu yàlla rek tuskare na fa kullu man yanzur fawqahu al-kilaab fal kalbu xayru minhu duna al-irtiyaab sëñ bi ne woon na képp ko xool ab kalbu dawkat jàpp ne yaa ko gën waxtu woowee kalbu ba la gën moom ndax bu dee jaamu yàlla la xamoo fooy mujj ak moom fuy mujj ndax yàlla day nattoo nga mujj tuskare weddi ko kee dawut jaamu mujj doon ki gën moom bu dee ab judd la wa idaa nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun bu dee judd la ab juddu amut foofa mbaa boog am na fa waxtu yoo xam ne du fa jariñ dara ak yeneen ak yeneen kon lenn lu jaam war a teg tànkam ba tax mu jàpp ne gën na kenn amul fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa ki gën a ragal yàlla ci yéen mooy ka ca gën te ki gën a ragal yàlla yàlla rek ko xam ndax kenn xamul fooy mujj ëllëg kon jaam bi fu mu toll daa war a suufu di jàpp ne ñëpp gën mooy alxuraan waxul yonent bi ne ko wax fit janaaha dulli min ar-rahma del toroxlu tey suufe ëmbal ñëpp yërmande jàpp ne ñëpp la gën ndax li ne ci sa bopp ci caay-caay yaqin nga ci am li ci caay-caay ci nit ñi nag njortu képp nga ci am njort nag kenn du ko jënde yaqin lu wóor kenn du ko jënde ak lu ñuy njort yow sa dëngate ak sa jubade ak say mooy lu wóor nga ci am ndax yaa ko def waaye loolu nit ñi nag njortu képp nga ci am njortu kenn du ko jënde ak yaqin kon kibru dana tax nit ki doon moykatu yàlla kon jaam wër te jàpp ne moo gën kenn jaam wër te jàpp ne moo nit yàlla yi liggéey ci jaami yàlla yi di sawee jaam ñi di laabal xol di yéege ab jaam di ko tarxiyaaka tasfiya bay àgg suñu borom tax ki leen gën a mën a sonal mooy ki réy bàkkaar booy nit mën na ko am yomba xet li ba mu des bàkkaaru rëy moom ñaare mi gaw ki ñu daan jàngal daanañ ko misaal ne am néeg buy lakk bidon yaag pot yaag sijaada yaag kuruse daa woyof dana yomba sawe waaye armoire laal kenn du ko jéem a sawe ndax ku ko jéem a sawe boobu ti des faak moom lu ko waral diis gaag rëy gaa tax ko ab jaam lépp lu muy ñàkk ci ayib yooyu ba noppi des ak rëy ñàkkagul dara ku fees dell ak i ayib waaye lépp lu jaam di yor ci safaan yooyu ba noppi tàggoo ku rëy day mel ne jekk na bu tàggoo yëpp kon rëy yàlla ci yàlla musal mooy li gën a bon ci liy gaar jaam bi ginnaaw rëy nag ci yóbbe nit ki mooy yàlla mooy ak xir ci dajale adduna xir moom waxuma sax ni mu lay yóbbee ngay raatale rek doo seet lu lew ak lu lewut doo seet lu xaraam ak lu xaraamut déedéet waaye da lay xañ jàmm fii fi adduna ci misaal nañu yàlla baal ci misaal mi yonent yàlla aadama alayhi salaam ba ko yàlla sàkkee tàbbal ko biir aljanna ne leen na ngeen digga lekk ci li fi nekk lépp ci xéewal ba noppi assuré ko ci ñeenti xëy ñoo ci seen dund laa tajoo wala taara maanaam doo fi xiif doo fi rafle doo fi mar nit nag fu mu xiifawul raggu fa maru fa raflewu fa wax dëgg war na faa mën a ne lekkal ci garab yi yëpp yu meññat yi waaye wala taqraba hadihi shajara genn gi bu leen ko laal xanaa bu doon fukki garab a kese sax ñun la bu lekkal ci juróom-ñett waaye bu laal lekkal juróom waaye bu laal juróom yi sax moytu ko war naa mën a yomb waaye nag déedéet yàlla ci coobareem ak ci yërmandeem ak ci dogalam bu jiitu ca la defee aadama amuk xir ba tax doyloowu te garab yañ ko waxoon yépp yemu ca waaye mu jéggi ko fa laal genn ga kese genn ga xañ ko teraange yeneen yi ci lis yépp xir noonu lay demee da ngay seen jaam fii fi àdduna ci misaal rek moo am tànk yu mën a doxe donte amul paas waaye fu mu bëgg a dem am nag wér am nag cawarte ay tànkam gàntuwul du bàyyi xel mukk handicapé yi nga xam ne mënuñoo dox du bàyyi xel mukk ñi nga xamee ne handicapé wun waaye mënuñoo dox ndax coono wala ndoxu wéradi wala amuñu cawarte wala nangam waaye day te boo tamit ci ñaam paas ba xéewal gii moo am te mooy bëggee dem mën a dëggee tànkam dem sax daf koy fàtte ba foo ko fekk mel ni ku nekk ci fitna ndax lan teg na bët rek ci ñaam paas fàtte na xéewal gi mu am ndeysaan ni seenu neex ma gii saxaawa la koy yóbbee te xëy di toog la koy yóbbee ndax day jàpp ne amul dara fekk mi ngay di gën
nga seen ka am weesu amay tànk waaye am paas waaye amul paasu taxi paas saret rek la am muy itam noonu day fàtte ñaam ay tànk te amul paasu taxi paas saret teg bëtam ci paasu taxi rek ñaam paas rek teg seen bët ci ñaam oto ñaam oto teg seen bët ci ñooy lañ gën a ligg si lay oto ko def yëf moo tax jaam bu xëree ci adduna du ne ci saxaada mukk boo déggee diw am na tax ak adduna tax ak alaaxira yombut de ndax nit lu mu bari la bari bu defee ko xër day mel ne ko amul dara boo ko gisee ñu amul dara sax ñoo koy tane ci noflaay ak ci noppalu ak ci dundu gu jag dundu gu tege ci yoon waaye moom xër gi mu xër daf koy yóbbee ba du dal mukk du noppalu mukk kon xër moom musibaam fii fi adduna tàmbalee laata ëllëg kon jaam bi bëgg a mucc ci mooy yàlla war naa moytu ak xër ndax xër daf lay yóbbee fàtte xéewal yi suñu borom tabaaraka wa taala te nit kat saa yu fàttee xéewal yi ba santu ci yàlla mbugal mu ne mën naa dal ci kawam ndax kat la in shakartum la azidannakum bu ngeen di fàttaliku sama xéewal leen dolli waaw waaye la in kafartum min azabi la shadid bu ngeen muuree sama xéewal yi mel ni lu ko yëgut bañ koo fàttaliku bañ ma cee sant mbugal mu tar moo leen di xaar mbugal ma laataa ëllëg la fii fi adduna lay tàmbalee ndax day mel ne da ngay yor war a noppal ba noppi gën a sonn ñëpp loolu xër moo ko yóbbee jaam ñetteel ba ci yi nga xamee ne nag dana yóbbi ni ko mooy yàlla ginnaaw bu rëy jàllee ak ku xër mooy kañaan alias billahi taala kañaan nag day mel ne ki ko def daa seetluwut rek waaye amut ak kim añaane affaire yàlla la amal affaire moo tax ne am yaxsuduuna naasa alaa maa aataahum waaw ndax da ngeen di iñaane nit ñi ci leen yàlla jox ci misaal tey kii la romb nga toog ak sa morom mu yëkkati ab junni jox la yëkkati ñetti junni jox sa morom rombal de waax yu wéy nga jekk rek dal sa kam ñetti junni sonko ne ko lu tax mu di la ko jox déedéet demal ca ka ko jox yi lijjanti ko moom kon jaam bi la ëppale wala mu tànne la ci li nga njort yow ndax ab jaam kenn tënewut kenn ku ne na nga mel moo gën ci yow ndax yàlla du juum de te du jaawale it ki mu jox junni rek a baax ci moom kam jox million rek a baax ci moom bu ko defee nag ki nga xamee ne dafay iñaane nit day mel ne day fàtte yàlla fàtt na ne yàlla ay séddale xolam bi lépp rek daf ko yóbbu ci ki nga xam ne moo koy ëppale kon lu tax mu di ko ëppale te fekk bu rafetoon jot day xam ne moom mii day am na lu mu ëppale kee te kooko tegu ci bëtam kon yett yi nga xam ne moo tax nit ki doon mooy kat mooy al kibru wal xirs wal xasad li waral ma boot yi fii nag mooy sayyidu istixfaar bii laa bëgg saa yuñ koy def nañ ci teewlu lii nañ ci teewlu ne yàlla ñu ngi lay jéggulu ci réy gi ñu rëy te waruñu di ñaan nga tàgg dañu akuk rëy yàlla ñu ngi lay jéggulu ci xër gi ñu xër ci dajale adduna te waruñu di la ñaan nga tàgg dañu akuk xër yàlla ñu ngi lay jéggulu kañaan gi ñuy iñaanee sa jaam ñi te waruñu di ñaan nga tàggale suñ xol yi akuk kañaan di ko faral di ñaan ndax kat sëriñ bi daana wax ne ci njàngaleem ne bu fekkee da ngaa romb ab xaj mu jëlee gëdd ak arsale bu fa nekk di xëppante moom suuf làqutu ca borom xaj ba rek xaj ba ne nemm kon seytaane ak ayib yi ñu wax jaam muccit na jafe lool waaye na cay góorgóorlu tey ñaan yàlla miy borom mu tàggali ñu ak yëpp rek bu ko jaam bi defee suñu borom mën na koo defal sutura ba mucc ci yooyu yëpp bu mucc ci yooyu nag mooy li wax taxli ak taxliya rek xol bu fekkee ak rëy génn na ca kiñaan génn na ca xër ci àdduna génn na ca faaw rek fadaa ili di dal tàmbali ñoom mooy jikko yu baax dal dañ sañ si waaye nag jikko yu baaxee moom dañoo seexlu jikko yu bon yi mënuñu bokk dëkk ci benn xol faaw ni ki benn rek la cay am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh